يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم ahlan wa sahlan wa tarhiban ci sun ëtti xol ndokkel la day lu nu war gey njoora gey ñaaya ahlan wa sahlan wa tarhiban ci sun ëtti xol ndokkel la day lu nu war gey njoora gey ñaaya siggal nga daara yi ak mboolem lu tak ci ñoom saw tagg daj na Kajoor Saalum ba dem ngaaya say soppe bég nañu tay sun noon ya perdi nañu qur'aan ngay sigire muy saara ki aaya yaa aw fa góor ña awoon moo tax nga daj lañu daj sabrun jamilu na lay rangal fi awraaya kuy rëbb day làqutu yu boof ak di diira karaam jawfal fara mi nga tër yombul ci bi ñaaya yaa rëbb yàlla ci xuus gottub xuraanu bi def ësteefu ak fitali sox wal ya roy gaaya diirooy pitax aki naat doorooy jinax aki wel segg ak teneen ya nga fees jam gayne mbër njaaya diirooy pitax aki naat doorooy jinax aki wel segg ak teneen ya nga fees jam gayne mbër njaaya sab donga wecci na junni foore yaa bari ay baasin yu raw sëriñub ñay sàmmi nag mbaaya géttug ngëneel ci nga yar ay yëkki garmi yi duuf xëccoowuloo ko ardomewu yaa soowlu suur paaya yërmaane ngay yeewe ndaw teraanga ngay gawe mag kersaak lewet ba nu koy kàbbar nga doon taaya buural wëyal doxalal sa mbay rafet nata set jékkil ci sa gàngu naay tey xelli attaaya lafcat sa tukki bi nay sun yokku teg daraja njëggum xunay ni ma feeñ léebam wanaax saaya booloo jullit yi ci am ak bépp xol bu ci tooy nay tiggitel daara tey soo xukkutaal daaya jaaraama waa daara ñi ñooy gordi garmi set seen xol ya buura ko fees duñ dàcci duñ daaya fuñ wokke diine ñu jóg fu yàlla woote ñu dem tiitun rafun takk der buy bokki ngànnaaya jub jëf ndigal moyu tooñ yar yiw yewen ñeme dal ñoom ak toj ak yàq kon balbaan ci seen kaaya busraali njaañ njaga seenu tagg law na fu ne naw yiw di seen xalima wërsëg di seen daaya bijaahi jàkka ya ak daaray xuraan ya fa ne yàlla nu dolli ngënee sun xel mi bum naaya bijaahi xabru ya ak jumaa ja Bamba ziyaar fu barke nekk na dal kii bindi wi aaya xéewal wérak gudd fan wërsëg wu yaatu talew naywal fi nun li fi ak julleegi am taaya daam jaane bàyyi karim xaadim gëyee ki ko yar kuy noonu daara ci way lay xotti say caaya kuy noonu daara ci way lay xotti say caaya Allahu mutimmu nurihi walaw kariha